ñu moytu ñii nga xamante ni ay jikko la te ku ko mel yàlla daf lay bañ. bokk na ci nax nit ñi jaay leen lekk seen njëg. xam nga nit dina jaay nit lekk njëgam su foogee ni lu simple la wallahi yàlla du ko xool yawmal qiyaama. te loolu mooy phénomène bi ñu gis fan yi le phénomène Kocc Barma bi ngeen di dégg muy lu ñaaw lu bon mooy di lekk xaalisu nit ñi ci ay chantage. ñaata famille la Kocc tas, ñaata ñu doon sëy la yàq seen diggante, ñaata ñoo exilé daw génn réew mi ci benn nit boo xam ni xamuñu fu muy jële say vidéo, moo xam da koy monter walla keneen jël ko jox ko mu jël loolu envoyé la ko ne la jox ma temps walla ma publier ko léegi jël jëf jooja di ko wane ay nit ngay lekk seen deret, di lekk seen awra, di lekk seen yàpp. ci lan nga koy lekkee mooy di wane seenam njaaloo. ñoom juum nañ gaa, bu fekkee ñi jël vidéo envoyé ko juum nañ, bu fekkee ki defoon vidéo la juum na. waaye mbokk yi li ñuy wax mooy internet sunu mbëbës la, ku moytuwul lu ne nga vidéo ko. te am na góor ñoo xam ne dañoo feebar, am na jigéen ñoo xam ne dañoo feebar, danañu àgg ci bëgg bànneex foo xam ni jëf bànneex du leen neex, mais xool bànneex moo leen di neex. am na ñu mel ne ñu tax les vicieux ñoo xam ne dañoo mooy yàlla ba léegi am na Europe, am na Brésil, mais mi ngi gën a bëri ci Sud Amérique bi. ñoo xamante ni ay borom alal lañ, dañuy fay ñaar ñu toog di njaaloo, ñu toog di seetaan. ñoom loolu mooy seen vice, toog seetaan bi rek moo leen neex. am na ñu àgg foofu. mbokk, ñaata kër nga tas, ñaata nit nga dugal kaso, ñaata nga yàq seen àdduna, ñaata ñoo daw génn seen réew parce que da nga jël seeni vidéo rek ne da nga koy wane par force. te yàlla buggul kuy toroxal nit, donte li ngay wane nit kee ko def, kenn laaju la ko mais nga jël loolu bëgg di ci dund. loolu mooy jaayee sa àllaaxira sa àdduna. moo tax maa ngi dénk sama bopp di dénk ndaw ñi, rawatina jigéen ñi. gis nga TikTok bii suñu ko moytuwul ay musiba rek la ñu def. gis nga ay xale yu jigéen yoo xam ne léegi kuy jaay dootoo jaay li ngay jaay, mais sa jëmm ngay jaay. yow ana li ngay jaay di jaay sa njambaan mbaa di jaay sa leneen, wala di jaay sa màdd, wala di jaay sa tol. lan moo ci indi di fecc, di wanewu, di wane sa jëmm. yow jaayatoo njambaan bi, sa bopp ngay jaay, sa bopp nga taaj ci marché bi. te borom bi subhanahu wa ta'ala dafa tere loolu, wala yubdiina zinatahunna illa ma dahara minha. su ay nit waxee nag seytaane yu mag yi boni topp ci, bàyyi leen jàmbur, day liggéey wallahi nit mën naa liggéey te du def loolu. wallahi mun ngaa teg say jën jaay te doo mel noonu, mun ngaa teg say mango jaay te doo mel noonu. waaye wëlbatiku léegi jigéen ñi ci wàllum jaay ataaya bi, jaay café bi, jaay xaw ma ay xaw ma nu ñu koy tuddee. am na façon ataaya boo xam man tur boobu sax maa ngi koy doog a léegi, xaw ma ay was, xaw ma waas. ay jigéen di ko jaay solu ba mel ni leen neex di cata gi di jaay. léeg-léeg xale bu góor gis ne siitu jënd ñeenti kaas, du nam ma ataaya ko tax a jënd de, sa jëmm lay jënd. da nga xamut nag pour yow dof nga. balaa nga ko bàyyi xel nga dem ba nekk mag. gis nga ku mel noonu, góor gu ragal yàlla gu bëgg ku baax du takk ku mel nii. koo xam ne àdduna fekk, te kiy takk jabar du takk jigéen juy taxawaalu di dox. mun nga liggéey dagan na, jaay dagan na, mais jigéen nga. waaye ñaata góor ñooy jaay yore seen làmmiñ waat goo xam ne teguñ ko fenn. loolu mbokk yi nañ leen ko moytu. am na ñoo xam ne nag dañoo jaay am njub jëndee ko réer.
borom bi nee na ulaika alladina ishtarawu dalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wa ma kaanu muhtadin. borom bi nee na ñooñu dañoo jël réer jëndee ko njub, ndax li yàlla tere la ñuy def te bëgg li yàlla yore. kii def li yàlla tere bëgg lu yàlla yore teeyal. waxuñu ngir xas kenn, mais jigéen ñi mel nii nañu dellu ginnaaw, góor ñu mel nii nañu dellu ginnaaw bu ñu bëggee defal seen bopp defal société bi.